waxtaan li ñu wara waxtaan ñun ñi nga xam ñoy Seydou Martam ñun ñoy nekk ci marché bi def liggéey ñun di jup nañ dem gisante ak monsieur le maire waxtaan nañ ak monsieur le maire li ñu wara waxtaan ak mom mu xamal ñu ne mom tejul marché bi préfet mo tej marché bi c'est parce que comme préfet mo tej marché mom amna audace bop dañ koy ñaan mu dem ci préfet ñaanal ñu ko ñu ubbi marché parce que 1 mois dafa bari 1 mois nga tok xeyo defo dara nga ñew di Seydou Seydou Kandar xol ndax dajju ñu ko wala dajju wuñ ko nga fay 15000 francs xol la amu diage du teggu du yoon teggu ñu ko fenn ñun la xexu ñu xulo wuñu sanni wuñ xeer taalu ñu ko ligay banque ya ngi ligay parce que dañu am suñu droit suñu droit osan bi ubbi gënu ñu osan bi ubbi ni gënu ñu du jaay du deug marché biñ tek nañ ko ubbi suñu jabar suñu yaay di dem ba marché tiaro du ndug dekk keur massar metti na dara ba ci kanamu yalla wa salam li bëgg wax moy keur massar maire bi bu démé ba xamné mënul dara keur massar na démissioné li lay wër ci wul na démissioné keur massar ciow li lu muy reey reey ak loy dégg keur massar fu nek keur massar lu muy reey reey rompoy bi la ñaari mbéd ñett mbéd yo jadd lu né ay wax la amul dara suñu hôpital bi ngay gis ni xamna ñun buñu fébaré fa lañu fa jujé bo démé ay wax la wax keur massar amuñu dara commerçant yu mag ngay dégg fi tax dëkkuñu fi ñun ndaw ñi ñoy bëgg dé ñun ndaw ñi ñoy bëgg dé fi population bi yëpp ñi nga gis ñi ñott ni yëpp nan dañuy dem arranger kenn dëkku fi commerçant yu mag yëpp kenn dëkku fi keur massar amna population rek ñu né dañuy ñëw créer ay magasin fi bo bëggee dégg dégg tout va mal dara dox hôpital bi bo démé ay wax la dara demu fi dara hôpital bi fièvre fa juste amu fi keur massar bëgg dem amu fi xolal de wax sel bi mo ngi ni ma taxaw ni ñoo ngi liggéey kumba am nday ak kumba amul nday mo fi nekk gis nga ñun xam nañ ne ñun osabek lepp a ngi liggéey bu dee na nag réew mi dafa laaj poste bu 10 ak der bu weex bu dee loolay laaj ñun lu mu laaj dinañ ko def fii der bu weex ak poste bu 10 dafiy jóg ñun gëmuñu français ak koo xam ne da ngay ñuul di wane ne africain nga tudoo africain lii moo fi war a jóg sénégalais nag xamul kaas ay droit am kebetu ay droit am la xam dañuy toog seen biir nekk.